xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD. Dame bii di Mbodia Mbaye di ki nga xam ne dañ koo ràññee bu baax a baax ci réseaux sociaux yi daal dinañ koy oolu ci kanamu yoonu réewu Sénégal ba daal di koy teg loxo. lu sabab nag kookee di Mbodia Mbaye ñu daal di koy teg loxo moom mooy kàddu yi nga xam ne da koy yëkkati te mu nekk ay kàddu yi nga xam ne ñu bëri dañoo wax que ne waruñ koo daal di yëkkati ci place publique bi. kookee ay kàddu yi nga xam ne day provoqué ay kàddu yi nga xam ne day jëm ci ay sexualité lay ëpp lu muy jëfandikoo ci YouTube bi ci TikTok bi ak ci réseaux sociaux yi. li ni mel nag moom moo sabab procureur de la république bii di Ibrahima Ndoye daal di autosaisiru daal di jàpp lu kookee di Mbodia Mbaye jëmale ko ci kàddu yu muy yëkkati ñu koy toppee discours contraire aux bonnes mœurs. waaye tamit ginnaaw li ni mel am na ak xibaar bu bees te yees bu daal di xew ci biir mouvement bi ñu dippee mouvement Y'en a marre. lu bees te yees li nga xam ne moom moo daal di xew ci biir mouvement bi di Y'en a marre moom mooy que ne kii di Alioune Sané mi nga xam ne moom moo nekkoon seen coordonnateur. kookee di Alioune Sané moom moo jël lenge yu mu yoroon foofee ci biir mouvement Y'en a marre te mu akub nombal tànk buñ ko takkaloon te muy nombal tànk coordinateur daal di koy jébbal kii di Thiat mi nga xam ne akub rappeur la te mu daal di bokk ci groupe Kër gi crew ci réew mi di Sénégal. donc ci biir Y'en a marre kii di Alioune Sané daal dinay jël place bu mu doon occupé te muy place su coordinateur daal di koy jébbal kii di Thiat bu Y'en a marre. kookee di Alioune Sané tamit ki nga xam ne moom moo di Fadel Barro moom moo ko jébbaloon nombal tànk boobee di nombal tànk coordinateur ci biir mouvement bi ñu dippee mouvement Y'en a marre. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.